dal leen ak jàmm ci seen bii di Touba Actu officiel. su fekkee gan nga ci seen bi ñi ngi lay ñaan nga abonné soo ñu yàggee siifur te abonné goo ñi ngi lay ñaan nga abonné. su fekkee suñuy vidéo neex na la ñi ngi lay ñaan nga sem ko. ñu diglu kii di Imam Mor Mbaye ci leeral bi nga xamee ne defal nañu ko ci Covid-19 jafe-jafe yi nga xamee ne sénégalais yi dund nañ ko ci ak jëf ju ñaaw yi nga xamee ne lii di nguuru Sénégal def na ko ci rapport bi Cour des comptes génne. kii di Imam Mor Mbaye defal nañu ci ay leeral yu am solo